dañ koy jeexalee rek ak benn mbir boo xamante ni mun nañ ni sax bettuñu parce que ku xam Sénégal ni muy doxee di nga nand ni jullit yi liñ fiy bari boo ci génnee ñi nga xam ni nañu baal naafeq yi li ciy des du bari surtout génération inconsciente bi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi surtout ci yenn groupe yi duñu leen tudd li ñu seetlu mooy Macky Sall dafa jël ay ndogal jëlul benn ndogal mais dafa jël ay ndogal ubbiwul jumaay ak jàkka yi ak église yi rek yam ci mais dafa ni dañuy ubbi école yi maanaam élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci classe d'examen marché yi tamit benn yoon kese lañ leen di tëj ci semaine bi couvre-feu bi aussi au lieu de 20h muy tàmbali 21h mais yenn ci jullit yi nga xamante ni nañu baal ay naafeq lañ waxuñ ci li ñu ubbi école yi de waxuñ ci élèves yi nga xamante ni ay heure la ñuy def ci école yi di saafoonteeg jaxasoog seeni morom waxuñ aussi tamit ci marché yi nga xamante ni la fay dajaloo ci mbooloo kenn xamul nu mu doy mu ëpp fuuf jumaa ak jàkka yi mais ñoom jàkka yi ak jumaa yi moo leen di déranger comme si que depuis bi corona bi duggee ci biir réew mi képp ku ko am ci bërëb yi ñuy jaamoo yàlla nga ko jëlee te li gën a xoromu maanaam reetaanlu liy wane ni ñiy tenir genre discours yooyu noonu maanaam contre li nga xam ni mooy ibbi jàkka yi dañu contradictoire ñu bari ci ñoom boo leen déggee dañu naan même bu ñu ubbee jàkka yi ñoom ñooy wax de ña fay dem du bari ñoom loolu mooy seen discours maanaam nee nañ jàkka yi ibbi na mais ñiy wax ñu ci bari du ñu dem fréquenter leen léegi kon li ñuy wax mooy comme que jàkka yi buñ ko ubbee ña koy fréquenter du bari kon jarul woon sax ñu koy tëj ndax corona moom dajaloo lay bañ mais ñoom xam nañ ni jàkka yi bu ubbee du fees ñoom loolu la ñu wax mais teewul ni nee nañ dañ leen tëj mais comme que jàkka yi feesul kay jaruñu leen di tëj maanaam ay doomi aadama lañ yoo xamante nii amuñ lu ñu wax mais mënuñu ñàkk noppi ñu bari ci ñoom nag maanaam ñi nekk ci réseaux sociaux yi ci yenn groupe yi du ñëpp am na ñu nekk membre ci groupe yooyu noonu am xel bu rafet bu sell mais malheureusement ñooñu seeni publication sax kenn du ko gis mais ñiy topp ma riirandoo bi ñoom dañu jàpp ni ñu ci bari ñoo gën a muus fekk seen bopp yi ndox amu ci mooy comme ni ñu ko waxee sànq jeunesse inconsciente bi nga xamante nii seen activité yëpp mooy suba ngoon di publier ci réseaux sociaux yi loo xamante nii mënul jëriñ benn doomi aadama lenn kese moo leen di dundal mooy am ay j'aime ak ay commentaires il suffit que ñu def benn publication ay nit aimé ko wala commenté ko wala partagé ko kontaan nañ pour ñoom seen àdduna defaru na àdduna ak yomal xiyam ñun ñi nga xamante ni nag depuis le début ñu ngi doon wax naan jàkka ak jumaay da leen war a ibbi intéressé wuñu ci kuy dem ak ku dul dem ku ci nekk sa dem jàkk wala sa ñàkk dem jàkk yow la engagé mais ñàkk mandu weesuwul yow nga ne da ngaa ragal corona ba doo dem juma taxaw nag di xarab ñi nga xamante ni ñoom dañuy sàkku ñu ubbi jàkka yi kon yow lan mooy sa ngëm-ngëm